bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay yi tey nag le jeudi 18 janvier ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal CNG bu course hippique bu Sénégal réunion bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal bërki démb ca l'hôtel Ngor Diarama réunion bu guddee lool en tout cas li wér te wér moom réunion boobu la nga xam ne moom moo waraloon mu guddee bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci arrêté bu njëkk ba nga xam ne faagaagalu na boobu arrêté deena wett ña ca nekkoon ñoom supprimé nañ leen ba nga xam ne falaat nañ ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ka nekk ci bopp ba di Mouhamadou Lamine Diop ñoom ñooñee ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon yoroon li nga xam ne moom moo di ay moom moo di trésorier kooku nga xam ne moom moo di trésorier bi biñ ko entendre woo ko pour nga xam ne war naa indi li nga xam ne mooy xaalis bi nga xam ne moom moo nekkoon ci atum 2023 bi waroon a des ci kees gi moom daal biñ ko laajee daal kees gi daal lam ne moom moo fa nekk mu ngi yemoo 3 800 000 di ñetti millions yu toftal téeméeri junni ak juróom-benn fukk moom la ne daal moom moo nekk ca kees ga waaye taxul ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci course hippique bu Sénégal ñu fal leen tabb leen jiital leen ci kanam ñu xeeb loolee dañ koy jël ba pare téye di laajaat leneen bu dee ndol leen mën na am ñu dolli leen waaye daal dafa mel ne daal yëf ya foofu la yem kenn du leen dolli dara ñi nga xam ne ñoom ñoo ko joxe wax nañ ne daal lii moom moo fi des donte LONASE doon na joxe ci at mi nga xam ne moom lañ génn ak bi course tëjee ak léegi ak ñaata weer lañ fi dawal ak loolu lépp LONASE mi ngi leen ko doon jox xaalis bi xëy na daana tardé par léeg-léeg waaye mosuñu leen a amel benn dërëm boo xam ne daal fayuñu leen ko li nga xam ne nag moom moo ci jot a xew bokk na daal ci LONASE moom mi nga xam ne versé na bërki démb xaalis bu nga xam ne mu nga war a jëmaat ci course hippique bu Sénégal ñu ciy santaat yàlla bu baax a baax ndax daal xel yi daal xawoon daa mu rënk-rënk ñu doon ñaaw njort ne course sax boo moytul buñ dawali bii ba ca topp mën naa am sax mu taxaw leneen li ci toftalu mooy xaalisu action bi xaalisu action boobu war nañuy yëngu wax ëllëgi action bi nan lay mujjee ak action bi lan moo ko tax a jóg xam nañ ko sax li nga xam ne moom moo ko tax a jóg du dara lu dul développement course waaye daal bëgg nañ daal ñoom daal ñu yëngal wax li nga xam ne moom moo di xaalis boobu wax lan moo ko tax a jóg ak kañ lañ koy laal bu ko defee ñu mën cee gën a sauver saison bii nga xam ne moom lañ nekk di saison 2024 ñëpp ñu ngi leen ciy tàllal loxo di leen woo ci langue gi ñoom xaalisu action boobu bu ko defee ñu mën cee saytu ay courses yoo xam ne donte sax duñ ko jël sax di jël xaalis boobu di ko passer parcere waaye ñu woote daal tëgg ci ñaari journée yoo xam ne ca Thiès benn dëkk ñaari gaar bu ko defee ñu xam ne action bi daal fii la fekk course fii la ko bëgg a yóbbu donte promoteurs yi nga xam ne ñoom seen jubbu bopp képp lañ yor ñu ngi tëgg kon action bi nga xam ne mbooloo ñoom ñoo ko dajaloo jël xaalis boobu dugal ko ci kon war na ñoo mën a yëngu ñoom it wàcc ci langue gi wane loo xam ne daal lu mucc ayib lay doon ndax changement bi nga xam ne am na fii la ñuy yamandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. sama xarit ma jóg gaa yi jóg nañu ko sa peex gaa yi jóg nañu Cheikh Wade ñoom ñëpp jógandoo nañu maga neex moom lan door mu génn si kanam deuxième position nga xam ne moo fa ne moom Mansour Fall troisième position numéro 3 nekk Disa gaa yi des nag dañuy ràmmal rek ndax 2200 mètres la ñuy daw Cheikh Wade. waaw Las Palmas ki nga xamante ne si moo génn mooy maga neex moo ne première position ki ne deuxième position nekkaan si moo di Disa troisième position di ki nga xamante ne si Disa moo génn ba professeur Sakhir Thiam doomu Khadija la moom tamit moo ngi noonu ci kanam ba léegi. jërëjëf Koso Disa remplacé na leen Disa moom moo génn ki nga xamante ni moom mooy yaayam mooy la grande royale moom nag Londres mooy baayam Londres Mokhtatir mooy baayam deuxième position maga neex ànd ak Mansour Fall maga neex nag mooy rakku magistrat doom Pantagriel la Pantagriel peintre célèbre mooy baayam Mansour Fall parati mooy baayam mbokku baayu Perlefine bu Idrissa Ñaa parati mag fi du baayu Millennium sa kin sa goldu gaay des nag dañuy ram rek ko sa peex dañuy ram rek Las Palmas li nga wax am na solo waaye en deuxième position gis naa Assirou mu ñëw en deuxième position rawante bi métti nañ waaye léegi ba léegi Disa mi ngi ci kanam. waaw ba léegi Disa moo nekk ci kanam deuxième position nekk ci diggante ki nga xamante si moo di Mansour Fall ak Maga Neex troisième position Assirou moo ngi noonu ñëw troisième position moo nekk quatrième position waaye deuxième position nag première position ki nga xamante si moo di Disa moo fa ne ba léegi ñu ngi noonu di agsi bu ñu ñëwee dañuy delluwaat. jërëjëf ñu ngi nii di ñu romb fi nga xam ne mooy Sen TV waaye dañuy romb dellu. ba léegi Disa moo génn Disa nag setu Moraes la Moraes Kaldun Noves Kaldun Karo Fortino deuxième position ki nga xamante ne si moo wane moom mooy maga neex tourné nañ tournalu professeur Sakhir Thiam tourné wuti tournalu ko sa peex borom peex lu Disa waxi maga neex suul ko lu maga neex waxi Mansour Fall suul ko lu Mansour Fall waxi Elisio suul ko ci aras bi waaye daal
Elisio dawal nan ko dawal nan tonto Basirou ñoom ñëpp dawal nanu waaye ba léegi Diza moo génn ba léegi Diza moo génn dawal nañ Elisio mu jege si moo ne à 3e position Elisio jege si na mi noonu 2e position ki nga xam ne si moo Diza moo ne ci kanam ba léegi waaye dàq nañ Elisio Diza ba léegi Elisio ñëw na ci kanam Elisio jàpp na Diza ñu ngi noonu di ñëw ci tournoi basket bi Elisio moo ne première position la actuellement. Elisio moo génn mbokku baayu El Capo bu Omar Bawa Junior Elisio Honor and Bliss mooy baayam mbokku baayu Big Boss bu Hassan Azar mbokku baayu Deka bu Moustapha Bawo moo génn Honor and Bliss mooy baayam Ije Sonor Kenmar Kalamun Sedan mu ngi nii kabar wusin bu ñëwee dañuy téye Elisio xàcc la Diza xàcc la Mansour Fall nekk Jaker dot Dakar waaye écrit réuni ñoo ne ci kanam nekk 2e position wante doomu Kéba ji animateur mooy leen dara. Elisio moo ñëw Elisio moo nekk noonu moo jël premier bi signé li nga xam ne moo di première victoire am 2e di Diza 3e nekk ki nga xamante ni si moo di Mansour Fall